day nekk ci ka yar muy yaay ji surtout yaay ji bu échecgee rek ci sëyam doom ji day échec li fi ëpp bu yaay ji baaxee doom ji dafay baax ndax awal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi waaye wala di xabusa laa yaxruju illa nakida loolu alquran wax moo tax échec bi léeg-léeg day dem ci yaay ji kon lii waral doom di échec ñaare ca yaay ja lay bàyyeekoo ñàkk tànn borom kër bu baax ñàkk xam ni ñuy sëye loolu day échec loo doom ba pare tamit ak ñàkk yar doom bi yar boo xamante ni bu baax lay doon léeg-léeg nga gis xale yi ñun xale yi di roy ci seeni yaay taqlidu amaat loolu day war a échec. suñu question bu mujj comme ni nga ko waxee lan moo waral léeg-léeg yenn doom yi di intixaam ci seeni wayjur maanaam di mel ni ñuy venger wu ñuy fayu ci seeni wayjur li ñuy njëkk a wax mooy doom moom ak lu munti xew moo xam papaam ak yaayam dañ koo yar bu baax wala dañoo échec ci yar bi waaye warul fayu warul venger wu parce que yaay comme umma la ñuy waxtaanee yaay ak lu mu munti mel rek yaay la ak nu mu munti mel rek yaay la te ak lu mu la munti def ba tax sa xel di dem ci venger wu wala nga di ko bañ wala ngay bëgg a fayu di nekk ku dëgër ci moom fàttalikul ne bu doon benn fan sax may na la ko amour may na la ko mbëggeel ndax bu la may woon mbëggeel ba nga nekkee xale dina la ihmaal ba nga dee dina la sàggane ba nga faatu ndax yaay mën na sàggane doomam ba mu faatu bañ laa nàmpal bañ laa toppatoo te ku màgg nag bay fayu am na fu mu jaar nga ci ëmb jaar nga si sa yaay wasin la kon loolu moom képp ku mu nekk ci xelam wala ku muy waaj a nekk ci xelam wala ku ko mës a def na ko tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala te xam ne ndey moom du caaxaan ak nu mu munti mel rek ndey la kenn warul venger wu ci moom. mais li nga xam ne nag moo koy waral bi si njëkk mooy ñàkk yemale sa diggante ay doom léeg-léeg nga am ay doom am koo gën a bëgg bàyyi ko ca des loolu day waral doom bi di venger wu ci yaay ji. parce que comme ni nga ko waxee ñi yóbbu seen yaay ci rajo yi donte kon jaaduwul li si ëpp da ngay dégg ñu ne sama yaay est-ce que moo ma jur yemalewuma ak samay sœur yemalewuma ak samay frère sama yaay daf may def nangam ak nangam gis nga adamul adli baynal awlaad wala atfal day waral intixaam day waral sa doom am bu mu la jàppal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na lii moo tax mu teeloon ñu avertir si ñu yar xale yi ak ñu maandu si ñoom yaa delloo bayna awlaadikum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maandu leen ci seen diggante doom yi. bokk na ci liy waral intiqaam tamit yar bu bon yar sa doom yar bu bon léegi nag bu màggee ba gis nag nit ñi leen seen waajur yi yaree mu xam ne moom yaayam yaru ko yar bu baax loolu mën na indi intiqaam doom ji jéppi yaay ji. man gis naa ko ne su ma doon tànn yaay sama yaay du nekk sama yaay xam ngeen ni loolu mbokk yi waxuma la musiba waaye kaarisa la kon ñàkk yar bu bon mën naa war a indi doom ji di intiqaam ci ay waajuram. beneen bi nga xam ne day indi intixaam ci diggante doom ak ay waajuram tamit mooy yaay ji wala papa ji loolu day nekk ci yaay ji ak papa ji surtout nag léeg-léeg bu dee ci papa ji doom dina intixaam ci papaam ngir lan ndee papaam takkal na yaayam wujj muy faral yaay ji dem ba papa ji loolu mën naa indi tamit intixaam ci diggante yaay doom ak waajuram bu góor. loolu léeg-léeg dafay am te mu nekk erreur boo xam ne bu rëy la mu nekk échec boo xam ne tamit bu mag. yar bu métti tamit dina waral doom bi bu màggee bañ yaay ji yar bu métti di tëj sa doom di ko métital di ko def yu soxoro donte ko ne yaa ko jur mais loolu bu màggee yërmaande bi mu waroon a am ci yow dina manqué tuuti moo tax doom war nañoo jàng niñ koy yaree xam ko waaw. ñun moom damay wax ne ñun yaay côté boobu dañ cee xaw a échec ñun ni ñuy yeewee suñuy doom sax da nga ñëw ne tell sa doom mbécc jugal gaawal kooku tiite ci ay nelaw jukk loolu day indi tàngu xol day indi naqari deret waaw yu mel noonu boo fekkee xale bi noonu la màggee doo xam raxma te raxma da nga koy dund ñu yar la ci nàmpatal la ci soo màggee yooyu loolu ngay fay sa yaay waaye bu fekkee dañ la yar ci xaswa soo màggee mën naa bañ a nekk intixaam sax mais xaswa boobu nga xam moo tax moom ngay delloo say waajur. bi ñuy mujjee wax nag mooy comme ni nga ko waxee talaaq gis nga talaaq saa bu amee
fase saa bu amee rek xamal ni doom ji moom benn dina mere yaay ji wala mu mere papa ji ndax ñoom ñaar képp koo xam ne yor nga ci doom ji yóbbaale ko keneen ki dina manqué doom ji doom ndeyam ak baayam fekk ñu ngi dund dafay bëgg ñu nekk seen wet kenn ku nekk ku wuute si ñoom ñaar rek dina manqué doom ji moo tax toujours damay wax ne ku xas am doom ci sëy li waykat yi di wax rek jam nañ la sëy xare la saa boo ci amee doom jam nañ la fexeel loo mën ba seey fa ndax sa doom tey boo tàggoo papa ji yóbbaale ko beneen papa lay nekkal kooku chance la rek mën naa baax mën naa bon te sa papa bi la jur li nga ko mën a muñal da nga xam ne kii moo la jur mais ki la jurul day indi ay ñagas-ñagas te léeg-léeg nga gis bàyyi jiit la yi soxor lool ci seen doom yi kii yi léeg-léeg tamit papa ji yor la tant dem takk beneen jabar tante ji soxor lool su ko defee xale bi dina am benn haine bu muy jàppale yaay ji ak papa ji parce que day naan ñii même bu xamul lan moo leen tàqale sax dina ni ñii waroon nañoo toog ngir man ngir sama bonheur ngir sama bànneex ngir sama dund moo tax talaaq war nañ ko seetaat bu baax a baax balaa ñu koy def day indi tamarudul atfal day indi mbañeel dina tax tamit bu ñu màggee di venger wu di mer léeg-léeg sax mer mi nekk ci kenn ki ñu mere kenn ki wala ñu mere kenn ki ça dépend rek ci xale bi nañ koy yare ak na muy màggee ak na muy mel moo tax loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw beneen bi nag xale bi bu fekkente ne dafa nekk xale am benn laag wala dara ñu di ko suxriya di ko saboté wala yooyu su màggee ba am xel wala mu xaw a am doole tuuti rek mën naa venger aussi li nga xamante ne moom la ko ay parents doon def moo tax yar daal dafa am solo lool te lu jara bàyyi xel la ndax xam ngeen ni doom li ma koy waxee toujours mawhiba la bu la ko yàlla mayee danga cee war a def sa kemtilaay kàttan yar ko yar bu rafet su ko defee xale bi bu màggee dina la gërëm su màggee dina la respecté dina la fonk ndax yar bi nga def ci moom même bu loolu amul sax fekk yow def nga ci moom li nga war a def bu ko deful tamit moom yow fekk yow di nga am sa conscience tranquille ne man de li ma waroon def naa ko da ca des na nga bàyyeeg yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy àtte te dina àtte te boo koy dëkk di ko ñaanal sax balaa ngay génn àdduna wala mu génn àdduna dina dellu si def lu baax ndax yar dafa foor ñaara de ku ci sonn dëgg def ko même bu xale bi dëngee dina wàññeeku waa dellu ginnaaw yàlla ñu yàlla jubalal ñu suñu njaboot may ñu njaboot gu barkeel yàlla may ñu xol yu yaatu yu ñu mën a bëggee suñu doom yi ba suñu doom yi bu ñu màggee ëllëg ñu bëgg ñu di ñu ñaanal buñ fi jógee yàlla na yéex. li may tàggatoo mooy ñaaxaat ñëpp surtout ñun yaay yi ñu fagaruwaat bu baax a baax ci yar suñuy doom suñu ëmbee di toppatoo seeni papa di leen nax di leen neexal di jaamu yàlla gis nga jaamu yàlla di ngay jaamu yàlla boo ëmbee dafay def taasir bu mag ci sa doom ndax ku nekk xam na ni janin bi lépp loo xamante ni yaay ji daf koy def rek moom daf ko. alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat waa groupe Khatamin Ashiqin loolu moo nekkoon tey seen émission yóbbalu yaay ju bees ci deuxième partie bi tarbiyatul awlaad ngeen ci doon ànd ak tante Ndeye Fatou Fall xam naa dañ leen di jox dig daje ba après Ramadan incha allah ñu indil leen yeneen thème yu am solo ak yeneen gan yu bees ci biir émission Masaiyatul Mar'a